waraloon teewaay bi dama amoon benn yitte ci li nga xam te ne mooy pousse-pousse ñu koy cadre moom laa bëggoon léegi nag ma ne woon xaaral ma ñëw fi comme que gis naa yi ngay def pourquoi pas ma ñëw fi nga am loo ma ci defal daal pour wane yooyu pour nit waaw pour ñu mën ma cee jàppale daal. ndax mën nga ñu bu la yàlla joxee ay tànk nga dajeeg sa moroom mu amuti tànk yaa war a doon ay tànkam laago du wees dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci xool leen yaaram bile lii nga xamante ni bi mu amee ñetti at la ko sunu borom téye ay tànkam mu doon góor toll ci njàng métier ngir avenir u ëllëgam fi mu dëkk ak tali bi soreyoo lool ba buy génn di xëy dana daj ay coono yu doy waar bébétam ak bëgg-bëggam mooy ñun ñi amee ay tànk ñu xool ci lim ñàkk ay tànkam tax ñu mën koo jàppale ci moto 4 roues moto 4 roues bii ñu koy jaay nag boroom dafa taxaw ne yërmande gi mu am ci moom moo tax bu ko joxee 40 000 dana ko jaay te yàlla rek tax ndax moto bi ëpp na loolu waaye bi mu déggee muy mbébét bis bu nekk ñu koy wax ni ko fi muy jóge suuf sa bari na lool yaa ngi seetaan tey doomu aadama rek yaa ngi seetaan tey borom xol bu laab rek kaay nga jàpp donte ni téeméer la wala ñaat téeméer bu ko 40 nit defee mu am 40 000 ñu daal di koy jëndal moto bile te yàlla rek tax ñu déglu ay kàddoom yéen ñi nga xamante ni yéen a am ay tànk bàyyi leen xel ñi ñàkk ay tànk xam ne de ku ci yor fauteuil roulantam ñëw sa buntu kër ni la dama bëgg aajoy doomu aadama sa xel warta dem ci kudul yàlla mi ko teg natt boobele ba tax nga war koo mën a dimbali ci lii ko yàlla teg daal di koy accompagner woyofalal ko waaye yenn yi xawma nan lañ ko mën a tuddee ku laago ñëw di la ñaan ngir dem ci wanag wi nga naan ko dañu koy raxas wala dafa tilim wala dafa am ku fi nekk wax dëgg yàlla metti na te ñoom day bu ñu soxlaa aajoy doomu aadama wax dëgg yàlla metti na lool kaay leen ngeen jàppale ko mu am moto 4 roues biile te yàlla rek tax 40 000 rek bul xeeb sa dërëm bul yem sa dara te yàlla rek tax. ndax mën nga ñu wax yan coono ngay daj ak pousse-pousse bi nga xamante ni moom nga yor. waaw pousse-pousse bi moom wax dëgg fa neex yàlla moom lu ma ko mën a waxee moom metti na daal ci dawal parce que boo xoolee fi ma dëkk ak télé bi xaw na sori te mbedd bi dafa xaw a bëri suuf te chaque jour su may xëy suñu atelier moom laay yóbbu aller retour. lan ngay liggéey. cordonnier. waaw uude defar daal quoi. ndax tawat bi nga xamante ni moo la dal da nga ko judduwaale. non du judduwaale nag. lan la yàq ci sa àdduna. ah fu mu ne nii moom wax dëgg fa ne yàlla moom maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax mënu ma wax ne daal lii la yàq ci sama àdduna. waaw mënu ma wax loolu. parce que lu la yàlla bindee rek nga xam ne loolu la daal loolu moo soob yàlla moo tax mu def la noonu du neneen na loo xamante ne da nga ko jëpp wala yàlla def la noonu. mu mel nii yéen ñi nga xam ni yéen la yàlla teg natt bu métti bi am ngeen mayug yàlla gu doy waar ndax dañuy gis koo xamante ni fauteuil roulant bi mu yor di ci dem ak dikk léeg-léeg bu fekkente ni comme ni nga ko waxee booy xëy fi ngay jógee ak fi ngay dem day sori bu la aajooy doomu aadama dabee nan ngay def mën a ba mën cee génn. waaw su boobaa daal dinaa ko xool nu ma ko war a mën a dundee daal. ndax léeg-léeg doo leen dem ci kër ñaan leen ñu bañ. waaw loolu moom bëri na yeneen saa yi nga dugg ci kër nga ne lii laa bëgg a def lii laa bëgg a def ñu ne la wanag yi dafa am ku ci nekk wala dañ koy raxas affaire yooyu noonu waaw. allahu akbar waaw loolu moom. ndeysaan. doy na waar daal difficile na trop daal waaw. waaw bëgg bi moom benn mbir la mooy comme pousse-pousse bi ma wax pousse-pousse moteur bi muy jar 200 000. 200 000 am nga daal koo xamante ne nee na la boo indee 200 000 mu jaay la bu cadre. waa ji kay dafa taxaw nii di may xaar.
allahu akbar. fu mu nekk nii moom dafa taxaw di ma xaar mu ne ma nii boo andee xaalis bi léegi. ma jox la ko. ma jox la carte ma wàcc ma jox la carte rouge bi. allah fu mu nekk nii. allahu waaw. dégg nga ko Baye As ci li mu wax nee na am na koo xamante ni nee na ko dama am moto boo xamante ni 200 000 laa koy jaayee ci lu urgent lu mënta xaar te soo ko indee soo ñëwee léegi ma wàcc jox la ko.